kon niñ leen ko waxee léegi tey jii ñu ngi ci Sëñ Tuubaa gi xew-xew bi xam ngeen ko mooy Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké moom moo joxewaat ndigal njàngum xasida mi nga xam dañ ko daan def diggante 5h30 ba 6h30 te mu féetale ko waa daara Hizbut Tarqiyyah ñoom ñoo dikkaat tey jii ci benn fan ci weeru Ramadan ngir tàmbal liggéey boobu ngeen xam nag ne danañ ko ànd diirub weer bi yëpp ba keroog muy àgg muy tawféex ju rëy joo xam dellu si waat ndax xam ngeen ne amoon na ak dogantal daaw ren jii nag amaat nañ tawféex sëriñ bi joxe na ndigal te loolu tamit ni mu ko féetaloon Hizbut Tarqiyyah noonu lañ ko féetale looloo waral it ñu dalal tey ki nga xam ne xam yéen ñëpp xam ngeen ko muy sëñ Ablaye Diop mi jiite kuréel bu mag bi kuréel Hizbut Tarqiyyah sëñ Ablaye duñ la téye lu bari ndax xam nañ ne temps bi xat na sëñ bi léegi mu yegg si dañu bëggoon rek ngeen wax ñu ren yan disposition particulière ngeen jël ci wàllu njàng mi. bismillah barke sëñ Tuubaa sëñ Mansour ñu ngi ziare bu baax a baax di ziare mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp te jiital si nuyu bi ki nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér wàllu njàng mi nag ñu ko tëralee ren xam naa ne si lu gàtt lay doon ndax diiru weer bi lañ koy ànd ak sëriñ bi fii nii si résidence bi bu tàmbalee 5h30 ba 6h30 kon loolu nag yaakaar naa mboolem kuréel yoo xam ne tànn nañ ko si Hizbut Tarqiyyah toll na si ñaar ko ñett wante ñaar ko ñett yooyu dañoo tànn juróom-benn yoo xam ne ñoo seen njàng gën a wér gën a dëppoo ak ni ko sëriñ bi bëggee ñu tànn leen ngir ñu def ko teewal ko defal ko ñëpp ginnaaw loolu tamit am na fukki kuréel ak ñaar yoo xam ne tànn nañ ko ñoom seen ndigal mooy fi seen ji war a génnee ñoo dem ñoo koy gàttandu ji buñ paree ñoo koy gunge kon loolu fukki kuréel ñaar yooyu dañuy jóg si biir région yi kon nag kuréel yu mag yi nga xam ne tànn nañ ko tamit muy lu mel ne kuréel bu mag bi Hizbut Tarqiyyah kuréel 1 Touba ak kuréel 1 Daara ak 1 Thiès ak 2 Dakar ak 2 Touba kon yaakaar naa ñoom ñoo war a seq diiru weer bi war koo ànd war koo def ci kanam sëriñ bi bu fekkee ne yéen ngeen fukki yeeg ñaari nag ñu ngi jóge si dëkk yi moo xam dañuy jóge Kaolack wala Saint-Louis ba Louga ba Mbour ba Mbacké Bawol ba Diourbel ba Bambey boo defee ñoom ñoo saxoo bu 5 heures jotee rek ñu dem taxaw si buntu kees sëñ bi di yëkkati xasida bu sëñ bi génnee ñu ànd ko gunge ko ba mu egg si biir mbaar mi ñoom dañuy posé na toog si buntu ba bu waxtu bi jotee ba ñaan ñoom it bu sëñ bi génnaatee rek ñu ànd ak moom gungewaat ko ba mu dugg si biir keesam kon noonu ñu ko tëralee atum ren. jërëjëf mën nañ laa jéggal nga dellu ci njàng mi ndax xam naa ni sëriñ bi gis nañ ni mi ngi yegg si kon dafa mel ne daanaka li ci des mooy sëñ bi bu dugg see rek njàng bi tàmbali te gannaaw yaay jiite kuréel bi ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi jërë ngeen jëf.